dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëyndoo tàmbale kook lii quotidien bi dikkaat ci autoroute à péage nee na nag 12000 pannes yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ak 1000 accident yoo xamante ni si at mu ne nag ñu dal di koy lim ci autoroute à péage boobu SG nag bu Eiffage nee na concession ay nouveau échangeurs yi nga xamante ni si moo tabax rek ci réew mi loolee tax nag daanaka jafe-jafe yu bëri nag ci wàllum embouteillage nag loolee ñu mun fee doon léeboon ak lu peen yéeni kay bi xëy na see defar yéeni kay bi di Sud Quotidien xëy dikkaat ci organisation élection présidentielle coow yi nag mu ngi ne cobbooy transparence ak crédibilité nag la gaay di jooy yéeni kay bi ne sax la woo xamante ni si gaay am nañ ko ndax gaay yi danañ ko moo talam déet lu ci doon lu ne loolu rek la gaay yi bëgg ndax fi ñu toll nii nag gis nañ ne élection yi moom nu mu gën a leeree rek gën a baax l'observateur yéeni kaay di kat yooyee présidentielle 2024 ak validation des candidatures nee na le dernier saut périlleux dernier saut bi nga xamante ni ci la gaay yi war a jëm nag moo di ca conseil constitutionnel casier du judiciaire pouvoir d'investigation ca conseil constitutionnel ak équation naka quitus fiscal risque yi nga xamante ni si moo nar a am naka ci fausse déclaration yi bil yéeni kaay bi ay avis juridique nag amende 138 milliards yi nga xamante ni si moo lalu ci ndoddu Karim Wade yéeni kaay bi xëy na koo fësal ne nag beneen filtre boo xamante ni bu muy tuul nan la gàllankoor lu bari Thierno Cissé nag le candidat bi nga xamante ni si moo joxe woon 13 faux députés moom nag niki tey jii lay jàkkaarloog ak atekat bi boobee jamono enquête yéeni kaay na fi ñu toll wàllum parrainage nag opposition ba moo ngay accusé ubbil yéeni kaay bi di enquête ne na accusation des recalés yéeni kaay bi ne nag problématique jëm parrainage yi nga xamante ni si moo am ci fichier bi te jamono boobee nag kenn gisu ko évaluer nag li nga xamante ni moo di parrainage ngir corriger fexe rek ba jafe-jafe yi nga xamante ni moo si lalu ñu dal di koy corriger Mimi Touré mooy àddu ci biir yéenekaay bi di quotidien di carte présidentielle spin docteur concerto pour Amadou Ba nee na cabinet français boo xamante ni moo conseillé woon kutum bi nag pour sa campagne nag foofee ca RDC moom mooy nag dañ ko écarté woon te André Rajoelina nag moo ko dal dee daan foofee ca Madagascar candidat issu Benno Bokk Yaakaar Walfadjri yéenekaay mooy àddu nee na système en autodestruction ñu ngi commencé di yàqala seen bopp nag yéenekaay bi di Walfadjri xëy na koo fësal te mooy quotidien di leen féeru naan Mimi Sonko bugaan nag vers une alliance boo xamante ni si boo moytuwul ñoom ñaan nit ñu ne mën nañoo indi lu métti métti ci kii nar a ñëw Tribune yéenekaay ci la xëyaat naka dikkaat na ci Sonko Mimi Abdourahmane Diouf nag ak Decroix yéenekaay bi ne ñooñu ñu rekkale nag ñoo moytu nag ñoo far seeni fal nag 5e président bu Sénégal yéenekaay bi nag attention def leen ndànk de ndax ñooñu ne bés bu ñu boole nag safara loo xamante ni si mën na indi lu métti métti ci ni fi nar a ne beneen filtre boo xamante ni yéenekaay bi mu ngi koy xaar gannaaw parrainage bi moo di naka wàllum conseil constitutionnel ak loolu ci wàllum yoon l'unité nag un défi boo xamante ni si war nañ koo relever ci opposition bi am nañ sax soo xamante ni si am nañ ko ngir relever ko nag waaye nag yéenekaay bi de fi ñu toll nii bu ngeen moytuwoon am na si ñoo xamante ni si bu ñu booloo rek mën nañu indi jée nag mën nañu indi doole bu baax a baax ci ku jege l'évidence yéenekaay dikkaat nag nee na nag ab laaj la koy samp ndax élection dina am ci bés bi nga xamante ni ci lañ ko jàpp ndax parrainage bi bëri na ci ay lu ci jaxasu waaye itam scandale yi nga xamante ni si moo di cooboy la tax kon bu yéenekaay bi ne fi ñu toll nii ndax élection dina am lu koy tere am la ñu xamul encore 45 jours d'incertitude ubbil yéenekaay bi nee na élection présidentielle yi fi ñu toll nii gaañ am na ñoo xamante ni si seen ëllëg leeragul ndax am na si benn filtre boo xamante ni si mu ngi leen di xaar ci conseil constitutionnel Les Échos yéenekaay dikkaat nag ci xale boobu nga xamante ni juróomi at dong la am ñu faatoon ko ca kër Mbay Fall ki nga xamante ni si moom amoon oto bi ñu yóbbee mbir mi moom nag fi konte ni këram dañ koo yàq-yàqeen ab vendette tax boo xamante ni si ñoo jubali sa këram nag gendarme yi ñoo intervenir ko noonu nag làmbaa dina ñaaw la thèse de la mort naturelle rejetée ndax bu ne ni nag xale boobee amul leen loo xamante ni si dafa ñàkk bakkanam ci teef waaye nag dañ ko dal dee ñaat ba noppi nag faat ko la tax kon bu askan nag dal dee mer fépp nag utali kër googee yéenekaay bi ne nag ñetti fan dong moo des rek ouverture nag kan boobee nag yaa mu ko sukkaroo moom ubbi na bant nag yéenekaay bi ne gayndeek Sénégal Les Échos moo ko xëy fasal ne nag dalal gu mbaax nag lañ leen dalal Vox Populi di ko feeñu te naan nag gaynde nag jël nañ température bu yaamu sukkaroo premier galop d'entraînement nag amal nañ ko Sadio Mané ak ñu ñam nag ce terrain nag annexe bu stade de Charles Konabanny foofu lañ ko amalee Alfred Gomis Bamba Dieng nag ñoom mujjee nañoo dikk gannaaw nag bu ñu remplacer ki nga xamante ni si moo di Boulaye Dia ak Seny Dieng yéenekaay bi nag xëy na di fësal moom stade nag nee na ana lan moo tax Sénégal war a compter ci Aliou Cissé ndax ren ji nag mooy ñeenteeli CAN boo xamante ni si ñoo ngi ko toppalante nag di ko qualifié yéenekaay bi nee na un entraîneur boo xamante ni d'expérience sur les pas de Charles ak yaay ni nag 18 matchs de CAN 12 yëpp da ko duma 3 et nul nag ak ñetti défaite loolu nag di Aliou Cissé jéego boo xamante ni jot na koo def man ko wuuti ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg